moom mi nga xam ne moo fi jóge léegi ñaanal taalibe yi sëriñ daam toog te ni ko Mohamed ambassadeur waxe day mel ne sëriñ Touba jóg rek Cheikh Ibra toog te it suñu jotaay bii jotaay la boo xam ne li ñuy wax rek jotaay boo xam ne li ñu nekk nii lu dëgg la ci ñun li ñu nekk lu wér la ci ñun loo xam ne amuñ ci am fo amuñ ci ay caaxaan kon bu ñu demee ba gis ay jëmm ay leer yoo xam ne amuñ jot waaye xam fi ñu bokk xam ni ñu mel ci réew mi xam ni ñu mel ci jamono ñu ñëw ànd ak ñun jotaay bi loolu ak cant la ci ñun ay ndonga lañ rek ay taalibe Serigne Saliou lañ ñii di njabootu Cheikh Ibra njabootu Serigne Cheikh Fall borom ndigal ni ko Mohamed waxee ñun ak ñoom waaw xam naa sëñ Mara mi nga xam ne sax moo yor kàddu daara ji li ma bëgg a wax ci sëñ Dame mii moom ma koy gën a mën a wax waaw ndax yéen nañoo wax ci daara ji te ni ñu ko waxee rek dañuy màggal buñ dee màggal te bëgg liggéey bii ñu yor dox buñ ko gaawtu buñ ko yàkkamti ndax dafa am luñ bëgg loo xam ne maam faaw dafa war a dox te buñ ko yàkkamtee war mu am buñ demee ba am ay jëmm ci sunu jotaay loolu yell na ñu jox leen wàccuwaay yu mat sëkk ndax sëñ Dame mii da doon ziyaar sëñ Saal xamante nañ bu baax muy sunu sëriñ di sunu mbokkum taalibe doon ko oyof te bëgg lu baax ànd ak Cheikh Mbacke mii nga xam ne biñ nekkee ci daara ji moo doonoon sama jëwriñ daan nañ ànd di nekk ci waañ wi daan nañ ànd di wali café Mbacke di ñëw di segg loolu lépp ay cant la te tey mi ngi nii lépp daa rafet moo tax mu mën a demee nii tey loolu lépp ak cant la kon sëñ Dame ñu ngi lay sant baax xam naa toogaay bi day xaw a kii ak ñun waaye sëñ Mara mi liñ bëgg a wax ci sa jëmm ngir ñëw gi nga ñëw ci jotaay bi neex gi ñu neex ak mbégte miñ ci am moom lay sàbbal nii barke sëñ Tuubaa bég nañ ci lool kontaan nañ ci ndax mënoon ngaa ñëw ziyaar sëñ Saal dëppaat yéeg sa oto dem waaye dangaa ñëw xam ne mbooloo mi liggéey bi rafet na nii ñu àndee rafet na àndante nañ ci bëggante nga ñëw tàbbi ci biir mbooloo mi Fall ñu ngi lay ziyaare bu baax man moom li ma bëgg a wax ci yow lu ma ko war ndax man ak yow démb lañ Ngabou Média lépp looy def danga may woo Sëñ Sidi ñëwal loolu moo tax kon nga mën a ñëw ba ci jotaay bii waaw du ma mën a wax lépp barke Sëñ Tuubaa sant naa bu baax sëñ Mara moom mooy yeggale liggéey bi su ko defee ñu sànni ci ay kàddu rek ci daara ji doxin mi ñu mën a ñaan insha allah rabbi sëñ Mara bismillah. ñu ngi tuub bu baax tey jéggalu waaye kilifa ñëw ci jotaay nga jox ko. damay toog ay nit ñu bëri ñu may laaj sëñ Dame ak nangam wax dëgg yàlla mi ngi nii ay message am mën naa leen ko génneel sama téléphone barke Serigne Touba Mbacke muy jëmm ju baax jëmm ji naqaree xam ni nga ko gisee ci vidéo yi ak nangam ak boo jaxasoo moom da ngaa kii sax du moom bis ñu ànd yoon janet wi dox man ak moom kese barke Serigne Touba li ma lay wax nii yàgg na de moom mi yaakaar naa war na koo fàtte mu ni ma Mara ma ne ko waaw mu ni ma man de dinaa dem ba jëmmi jamono boo xam ne gis ma dana jafe barke Serigne Touba boobu man ak moom ànd yàgg na lool yàgg naa loolu laa li may wax nii man naam fàtte ko mën na koo fàtte ma ne ko ma ne ko saay loolu moom est-ce que mën naa nekk mu ne billaay barke Cheikh Fall naa dem ba jëmmi jamono boo xam ne gis ma dana jafe te ni ma koy wax rek li may saa su ne damay toog ak moom ab jotaay moom mi bu ma saar ñëw janatu ñëpp dana xam ne sëñ Dame mi ngi ci kër gi barke Serigne Touba moom yàlla loolu moom suñu borom da koy def ci ay nit day doon ay nit ñoo xam tey fu ñëw ci jotaay rek ñëpp dana xam ni kii mi ngi ci jotaay bi loolu suñu borom moo koy nàmpatal ay nitam kon nag sëñ Dame ñu ngi lay ñaanal baax suñu borom yokk soo fan te guddal fan wi lool yaa xam li nga bëgg lépp sa yoru maam yàlla ko suñu borom may si Cheikh Mbacke mii moom it wax dëgg yàlla sa rak yàqu ci dara moom it mu dëkk nit ku baax moom it wax dëgg yàlla moom it dañuy nemmeeku bu demee Touba Fall dañuy kii këram lu na la ñuy defal te moo na ni kat doom bi kilifa la waaye bu dikkee dañuy daara ja da leen di fàttaliku man ñoom ñi fu ma nekk ak ñoom muy sëñ bàcc ak ñu man doon fu ma nekk ak ñoom buñ toogee ci kaw laay toog buñ toogee ci suuf ma toog ci suuf barke sëriñ ñoom leen ma jàpp rek mooy jëmmi sëñ Saal bi barke sëñ Dame nii léegi bi ma nuyoo dañu mam yaa ma fiin mus ñu maa gis su ma leen dee jéem a sukkal sax day laaj fu ma deseeg man moom mii mu jox ma addi mbooloo lu mu xat-xat su ma fa diggee damay woo ba ci wetam ma toog te su leen neexoon loolu lépp duñ ko def waaye mooy lépp rek suñu jëmmi rek comme li nga wax rek sëñ Saal rek la ñuy xool ci ñun waaye fekkoon suñu jëmmi bu na la xool awaskan nanga mën naa am ñu xeeb nit waaye jëmmi sëñ Saal moom ku nu natt moom dañuy fees dellu suñu place loolu moom sëriñ bee ñu ko def kon nag Fall ñu ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la te wéral la ci barke waaw tey
sa yoonu maam bi li nga ciy wane am na solo nit ñaa ngi gis vidéo yi te lépp rafet na koo gis rafetlu ko kon nag ñu ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa kàddu yi dafa mënta ñàkk ndax jàpp naa ne li may bokk moom ab jotaay boo xam ne dangay mën a jël kàddu di ca wax te maam jàpp naa ni fii rek laa ko mën a waxe samay mbokk doo nga toog ñoo xam ñun démb la ñun ñi ñëpp ay neex jamono mi ñëpp ba ñuy ànd boobu ay tuut tànki ndaw la. maa ngi sant yàlla bu baax di ci sant yi santal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di wax itam jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina di santal yàlla bu baax ci jotaay bi ñu bokk ak yéen ndax fu toll ni Daaru Salaam waa kër Serigne Saliou di ko màggal seen jotaay bii ngeen boole ma ci ak lii ngeen wax tey wane ni boole ngeen ma ci seen bopp waaye lii rek mooy li war a am itam ndax nga xam ne keroog boo ko Serigne Cheikh Ndigal jël see Serigne Cheikh Saliou dafa yónniwaat Serigne Sall Mbacké mii ci mu ñëwaat ci daara ji nga xam ne depuis boobu ba léegi wàccagut ñu ngi ci daara ji keroog Serigne Cheikh Ndigal daf ma woo may ma soxna sancloo ma te la ma wax itam mooy dama bëgg a xaar nekk ci li nga war a nekk rek moo ma nekk ci li mu war a nekk waxoon na ko itam ci bi ni liggéey fële ca Jogo ba mu fa ñëwee keroog loolu ko sëñ bi wax dana ko ma ni keroog bi ni liggéey fële ca Jogo ba mu ci ñëwee itam sëñ bi loolu la ko wax dana ko demal ci la ma la sant kon day wane ni moom da ko féetaleeg Serigne Saliou Mbacké ak Serigne Cheikh Saliou mu ngi ñaan nag seen ànd boobu bu ko dara yàq lépp rafet na di ñaanal yéen donge yi ak ñi nga xam ne ñoo jóge ci daara ji da ngeen doon sàkk ci daara ji ka ngeen doon ko sàkkoo muy Serigne Saliou Mbacké ku sañoon doon ab dongaam ndax man mii di wax ak yéen mosumaa jar ci benn daaraam moo tax ma mel nii ma mel ci yéen ndax ñun bii ne ci daara ji sëñ bi daf daan def boo mokkalee rek mu gaaw yóbbu la ci Serigne Saliou ñun nag laataa ñuy mokk rek sëñ bi dem na waaye groupe bu musaana mokkal rek sëñ bi leen dajale rek yóbbu leen ci Serigne Saliou Mbacké waaw bëgg kooku nag ñu ko bëgg ba mosuñu koo teg suñu bët yi bu nu gisee donk yi nag day mel ni Serigne Saliou lañ gis moo tax ñu am cofle ci yéen ba xel koom itam gis nga niñ ci taxawaat mu ne waaw dañuy xam ne nit ku baax bu fi bàyyi koo ca lam doon def day gën a yokk te bu fi bàyyi koo nga di ko liggéeyal lay gën a mën sax def ci nit waaw kon ànd bii ma ànd ak yéen amul leen lu koy wàññi dama koy gën a feddal rek di sàkk nag foo leen toll ngeen ñaanal ma itam fu ma nekk maa ngi leen di ñaanal te lee ma nekk ñu liggéeyal si yéen rek ñu ngi sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu